billahi mbakina fahanallahu bihim amin ya rabbal alamin barke sëñ Moussa Ka yanu murin Moussa kalamulaay ne mu ngi dellu tuub li wajillahi yanu murid Moussa kalamulaay ne mu ngi dellu tuub li wajillahi ne mu ngi tuub bakkaare fi samaani dellooti tuub bakkaare fi niswaani nee mu ngi tuub bakkaare fi samaani dellooti tuub bakkaare fi niswaani ngir bëgg way ñaari ja saawa sàkkoor fukk ak juróom ñaar laa ko fas ci weeru koor ndaxte noom saadata daaray ni te bu noom xaaray ni mbaa naaray ni mboole am fu Seex Bamba xawoon ci réew mi ci jëri ji laay bëgg a wax waa réew mi gannaaw bu ñibbisee ba jaar Daaru Salaam fa dem ba Gànnaar dem Jolof njaarim ne daam mu daldi ñëw Njurbel ba ñibbi Tuubaa danaa ca xam li luy njëriñ su boobaa ndax Bamba noon na sumay bir ci duniyaa lu mujj ñëw xëpp la wey ca boor yaa gaawu ba Bamba xëye Mbàkke baari taabi ci jilli xidmatil muxtaari la bir yi riiri saayiran wa baatina gaawu ba Bamba gonte daaru màggana Cheikh Bamba gonte na fa daaru jëm Ndar caan ma mbaaxaan di ko woona dër dër fukk ak juróom ñeneenti fan dib gaaw ci weeru gàmmu la fa gonte saaw nee na keroog rocci na buti daaru ya def ko fa daarum nga fa ndaam ak seroya danaa la wax fu ma sa jaar ba Gànnaar caama xa sëdin fa Sidil Muxtaar xam fa yeneen taat ba rocci boot yaa yaaram ne sar xolle sa gan yu tuut ya danaa la wax lu ma sa xew caadi nga xam ne Bamba du moromam naari caamaak sa sin la dem Jolof njaay xam fa juróomi at du Samba Lawbe njaay Daarul Xuddoos la sa caama sa sësi fa Daaru Raxmaan tel de kon jëkk sësi ci weeru tam xale caama la sësi la Bamba ñëw Njurbel tubaab yi lësi ramoo ma siiri la waxoon ci wuy waa Cheikh Bamba lam wax foofa doy na xër waak fukki at ak juróom la am fa njaarim ak nit ki fan man Bamba doy na maa yéem danaa la waxat baax yaam ci dox bi ci nit yaa di lam nga fonk bis yi danaa la wax fu ma sa jaar caag sa si de war ci jëri jee baxaama wam sa si bii bi la soxna mu li Mbàkke màggal moo jara màggal ku ja dem fa màggal ngir gaaw bam xalan Jolof la màggal moo tax ku màggal mag rakkam laay sargal xaarati yu ma sa tiraa bi moo safar la Bamba wax màggali dal dane xasar yow soxna mu limatu nag ma ñaanal ma wér baa gëli ko réew mi sargal yow soxna mu limatu yow mi waada dogul ma wér ceng baa moraada danaa fi wéy lu tuddi saaw sàkkoor caay xibaarin saara bi ngay buur xibaari nitti hat yote juróom yaar ci jiiri ji man la yam ak juróom yaar baay njàmme ne déglul ma wax la waral mbaaxaan jaar gannaaw dogal ba ca xadim ngir waaja aadu billahi mine seytaane yal na nu yàlla feewaleeg mbaaxaani ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee ba ko naa kiri caama kësësi bisu dibe di niti fan ca kore waa la gonte kër ma ndumbe xaan ndeeg fereya war ngelembul magam ja Mbàkke maane ca digg guddi la ne jaas fanaani Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam fakkat borom gaawaani réew mépp doon mu rakku fii jaani xam fa xayak dun ngan nga raw Tabaski ngan nga wayoon naa ko ci Sidil Mbàkke yaral ma marti yaa borom gaawaani loola ko fàttali meloo jinaani fukki nag ak juróom ci bis bu nekk ànd ak gëléem ak fukki bay lay sakk ba muy xayak ba siix na tey ma reen di nit koy taxaw jox tan ya ndax ñu man di daam ni ko jaaraama mu jàppaab jaam jébbal magam sëriñ ma mar borom saam nit ak juróom ñetti ci weeru kore waa keroog daal ti ne laan ak fere yaa nit ak juróom ñetti huru fi Tuuba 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 daje bisab altine wóor na booba la Seexu Bamba wàcc Daarul Marnaan baay Muusa ne boo keroog Daaru Salaam mooy ndaanaan keroog la dam fa naan si Daarul Marnaan maam Cerno Faati boole ñam yaa ci naan ngan nga ma ne su koy xibaar ci duniya lu nekk am na fa bi xëyri sunya moo tax tra wa ba nga Daarul Marnaan
kenn du fa mar kenn du fa xiif ñëpp a ngay naan tabax yaag baraaga daarul mar naan dana gëndoog Tuuba fu neex waay mu fanaan gili guddi jar di ko magala ba daa ngir dara jaay Seex Bamba ak Muhammada salaa wa sallama alayhi laahu bilaali wa saxbi wa man wallaahu fekk na maam Cerno tabax lu ay taax yu mel ni janatu nii mi ngir baax te waa woon ak Cees ak Luga ak Ndakaaru lañ daa yenoo yëree jëm ci daaru Cheikh Modou Ndumbe Mbakke def na fay kër ci ndigalal Cheikh Bamba gaayam yey si kër Cheikh Ibrahima Fall wasiqi Ibrahima Sarr def nañ faay taax yu rafet ñëpp ni kaar lal ya mënee su koy xibaar baa doolo lal yaa waral mbaaxaan ja déglu loolu adda ju woomal ju ñu naan Demba Ngari moo de ba saa secrétaire saf ku gore gannaaw dugal ba ca xëddi moo ruuxale diggante Bamba ak noon ba moo leen féewale keroog ba Seex Bamba boo Daaru Salaam tàggoog borom gaawaan ñu joxante salaam bisub keroog la sant si di gaawaan mu jandi ay lal indi Daarul Manaan moo Seex Ibrahima Faal Saadiq ba baabil muridiina kiley lampam ba ca yooya fan la ñooni seeni gaay Ndar ñu jandi ay lal yegg noon fa doomi Ndar fukki lal ak ñaar la ku nekk jand ci ndigalal Seex Bamba lal yaa xand lal bu ci ne mel ni weer mbaa wuuru ni burusin marfaatin muy fiiru Seex Ibra Faal foofu la def ci saako saf ci gilim ngir suturaal xam naa ko bañu bawa tamaaka jëm ci daaru barom bu ngoongo fal ya jóg di waaru ñu sippi sëf ya buntu kër Demba Ngari ardo la woon di waaye mbaxaan di suy mu nañu leen ndeketi bawri laa di lamba saako ya di lamba lal ya moo lamba tànke lal ya neey fetel la Cheikh Bamba day bëgg a jaar ngir yàlla bisub keroog la da daqee dem jaarim xibaar ko mbaaxaan dag yi yëpp di ko yéem keroog la mbaaxaan dal di gis commandant xibaar ko bir ya mbar ma dal di téléphone borom daram Dakar yëpp ay digg borom darak borom Dakar yi digg borom darak borom Dakar yi digg laar do wax mbaaxaan mu mel ni dëgg ca yooya fan lañ dal di wax quartier yëgal ko buur yëpp ñu waajal garde Cheikh yëpp ñëw ci ndigalal maam Cerno di teeru Cheikh Bamba tabax tey borno Cheikh Bamba ñëw daaru ba weeru gàmmo ga gaaw la mu jóg dërëm mu ca yooya fan lan noon ba tudd mbaaxaan dëkk fa Mbàkke bapp dal fay jaaxaan sant fa waa Mbàkke lu mel ni campement ndekete ban ba laay fexeel mu ngi naan ko mag ña takkal ko fa lu ma juróomi néeg wala juróom benn mu di luy gën a foog ca suba mbaaxaan del si Mbàkke bapp ànde graaf njàmbur Birahim kepp keroog la mbaaxaan wolu Seexu Bamba fa Mbàkke bapp Mbàkke gi pay bëmb Cheikh Bamba bañ yebal ca maam Cheikh Anta Cheikh Modou Guèye jëmoo ñu dal de gont ba ñëwee mu mer de xool naa mer di duma wax ak yéen abadan maay garde maa di borom réew mi te moom laa soxla ne ko borom Ndar moo ma yónni soxla tey réew mi maa ko moom te doon naa ko te nit taat ak yaayu mar xam naa ko ba ñu ñëwee xibaar ko Seexu Bamba mu ne ko ndaw du suru maatam baay ba keroog la Bamba gonte Daarul Manaan war ci keroog ga togg si di gaawaan ba mu ñëwee ba jublu Mbàkke bapp gaaye na yoo ñële de raam ne wëpp mu ne ku mokkal xasida si ndiindi na ma ko jàngal ba ca Mbàkke doodi sëriñ ma ko jambay ma dëkk Longoor ne maa ko mokkal Bamba naa ko wëw góor muy wax ba jot wa daami ren ca wëy wa naa ku la daayin mu naa ko doy na xablal wusuuli man laa gaam naa non naa su may noon jëkk tey lii wér na ab soxdu tàkkati ci Mbàkkeeg Daaru te ku fi ñëw sa xol su delloo waaru dal dina cëpp wàcc jaar ba jàkka ja dal dina cëpp wàcc jaar ca jàkka ja julli fa ñaaru rakaam fa maxraja woolu borom saam ak borom gaawaani maam Cerno Seexu Afiya ñëppay waane ñu ñëw mu wax leen lool sañee fu koo wax ngir ku ko di nga xala ku mbaate nga torox dal di ne mëll génn mbaaxaan dal di lox di réew réew yi def lool ma nee fu koo wax Cheikh Ban ba ñëw tàbbi ca néegi mbaaxaan ne ana mbaaxaan mu ne mu di laaxaan ñi ñaar man di ko ma dëkkoon fa sambe moo santu mbaaxaan yaari fas ya gambe jëraa Birahima jëraa fi njàmbur na Sëriñ Tuubaa ne Bamba yaay mbër mbaaxaan waxoon nañ la ne bul woo Bamba nga naa borom Ndar moo ma yónni mbël ma nee na balak doom ak fetel laay dégg fa Daaru Marnaan kon danaa fa àgg widite kër ga ba mu dañ ma delloo
wax ko borom Ndar seefi yëppay dégg Bamba ne cell tontuwul mbaaxaani dal di ne ñokket moog borom gaani woti këral ga dellu daarul ma naan mante no faati xelli kaas ya ñuy naan ñu teg jaay fan noon ba dal di Ndar gis yeeg borom Ndar dëgg dëkki dër keroog laa soona ba dellu jajoo dem Ndar kalaame Bamba mi fajaajo keroog borom Ndar boole ko ki quartier gendarme yaak inspecteur ndaw gàcce commande nga nel gàtt yaak soldat sa ñëpp ba Ndar dal di ñëw ca saasa mu boole ko seet yëpp ak seen buur ya ak seeni dakken di satul ci réew ya man ñang ca gànjool sa kanaari góoram ànd ak dagam yëpp di bi mag puutaram balaa ca waalo dal di jàll dexeer ànd ak dagam yëpp di dékku soxya ñoolu ba sin kumba njam mu jiite kàngami yor xare ba ñuy si siiti ñoolu baay mbayaar ma neen mu wuy si ak ñoo ko bore seefi yëpp pay daw si ñoolu bar saalum moo ànd ak saalum ba mu ñiwi ngay si ñi fam ne maalum ba mu ñiwi ngay si ñi lañ woo Bamba bur si ndaaye loola kay kapteen ba ñu yónne ndaw mu wàcc laan gaabu wayu gon dombarak ba si ñuy nëbbu baay jàmme ne aljuma lañ wàcce fa ngaay di fetal réew mi paxas ne me nga daw be dem dulo xamet ñëwel lañ deloo Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba tubaab ba woolu ko ne moo yor xare ba keroog bisab gaaw la Bamba gont nee ndaw la bul del si te bul ma tontu keroog bisab gaaw la Bamba gantu nee ndaw la bul del si te bul ma tontu keroog la bokki Mbàkke ak bu suubi daje fa Seex Bamba de jooy ba woobe naa ko nga wuy ji yërëmal njaboot ge borom Tuuba mbaalu ko mooy muusi baam ci Mbàkke Seex Bamba naa leen digalal sunu borom laa déglu waaye waxuma ak seeni morom xawliya laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu illahu baay Muusa ne bar saalum ak bur siina fekke mbaxaan handa Tuuba baak bar ngay bur mbaa daan ca suba ñu dellu woolu Bamba ne ko na ñëw mbaalu ko mooy muy balba ke nuy tàkk Mbàkke tàkk daaru ma jàpp ñëpp defi jaam ne maaro Seex Bamba doole ganto far wakkirlo ne hasbunallahu wa ni'mal wakiilu yàlla wala yusi naka qawluhum la wax wala taqaafum waqafoon ni la sax kuy ragalam ma juusi mbaatem nasaraan bay fàtte yàlla da nga dem niiraan la tuaqaafu lu raqal xin bax dama fawal tumri ila rabbi sama ila siwayantihi dajaalu wa kullu ma wallahu jaalu rafaalu badri islama wa sasul fujara wa salama baabi ma yusawal xannaaso wa suura man lo ana xannaasu sëriñ bi wax ne duma wéy jaabada te ndigalal yàlla ñëwul ak ahmada sala wa sallama lilaahu bil ali wa sahbi wa man walaahu alaaji say xoante yónne njugu njaay mu dem keroog wax ko tubaab ba mu ne saay mbaaxaana xandang moom ba gis ku ma àndang ne ko waxal mu dégg buur yëpp ngi rang mu ne ko Seex Bamba ne man la ñëw tey illaa bi ni laayi moo sañ baa tey capitaine ba wax ne ko kon bettu ma ko tey jii mu xam ne maa yilif ba ma ko tey jii ma tooñ Mbàkke ba daarul man naan jàpp murid ak doomam yi jébbal mbaaxaan ba njugu njaa ñuy xibaar ko Bamba mu ne ko yàlla ngi fi ak yónneen ba keroog la Bamba naan su ceddu yu ñëwee ab sox du tàkk fas du daw fu ñu yawee kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am kum fekk tëdd nelewal te yor sa gëm kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am kum fekk tëdd nelewal te yor sa gëm laaye de yàlla wax ca saaru Imraan gaa yi ba dee jox nañ ko daarul man naan laaye de yàlla wax ca saaru Imraan gaa yi ba dee jox nañ ko daarul man naan la yàlla wax naa naasi inna naasa xad jamma xon lakkum lahum fa saasa laaye de yàlla wax ca saaru lan faal baatin bi laa jox gaa yi daaru kenn du laal téeméer bu ñëw Mbàkke ba jàll daaru mën na te ñaari téeméer bu ruuyi waaru junne bu ñëw daaru be del ci Mbàkke mën na te ñaari junne doon a sëkki keroog la daam fanaan a jàng aaya keroog la daam fanaan a jàng laaya ba ca fajar ma jusi tigi rooya loolaa de alfun yax li bool fay ni ca saaru lan faal mooy borom hunnay ni ab sox du takk mukk ci Mbàkkeeg daaru te noon bu ñëw daaru su delloo waaru kàngam yi yëpp mu ji del ci jébbulu ak doom yi buur yëg nasaraan ya noppalu suma noon yu mokk nañ bu yàgg maa ko wax borom Tuuba ne wa makara laaxu laa wax wala dégg ñi doo guddag wala kuur
noon yëpp mokk ne yàlla mooy buur li le la Bamba li bu gaaye mbaaxaan ak bur yaa ànd ak ñoom fa daarul ma naan doora yebal ala di Seex Anta mu wéy ji leen a mel ne la gont keroog la Bamba yónni si di gaawaan mu war jëfalu laay réew may saawan alaaji Yuusuf boobu moo def santam moo tax moo dee kemtam Sëriñ Mamar Jaaraay ma gëm ci saayir fi mu ko sixal defereel ko xaatir keroog la war wajan wu réy te gudd wu tudd Soxna Mbàkke koo kaa tedd maam Cerno war fa su magam ànd ak ñoom mooy ngilimbul Cheikh Mbàkke maane moo ko moom ñu nga dajeeg tubaab baag mbaaxaani ak buri yëpp foofu ñuy dimbaane ba ñu nuyoog tubaab baag mbaaxaani moo laaj Sëriñ Tuubaa ñu naa ko maane mu mer ne merdi bu ma kenn maane ne leen ko bettuma ko tàkko saani tey jii ci gaaw bi mu xam ne maa gaaw kënoog di beeg ndelli gi léegi yëpp naaw alaaji Cheikh ne ko kiley borom saam mooy magi Cheikh Bamba te man naa wootu daam maa Cerno mii noo doy rakkam yi sa ci moom moo tax mu yónni ñu ci yow tubaab ba luum dal di ne quartier gi yëpp nañ wiy daaru dal di ne quartier gi ñëpp nañ wiy daaru balaa tamit Cheikh Bamba wiy Ndakaaru ca wawa wasu la dajeg Sëriñ Daam dikk na yow daam ne ko maa de sab jaam sañu malaa digal ni kon ma wax la mu ne ko may naa la ko lool jawaab la mu ne ko bul déglu kurul bur yàlla mu ne ko yaay suma jawaab fa yàlla Cheikh Abdou yaay suma lisaan waali jawaab nga filaali wa fil maali haraaba min kitaabati saytaanu maaloon daa wa jundu wa sultaanu fekk Sëriñ Tuubaa di def xasiida guñ naa walillaahi borom masiida am walillaahi miraatu samaawaati wal ardi borom jumaa ji ba mu woye xarab ya ba ca laat ga la daldi wéy ji noon ba baan baay waat ga wa jaalal muxtaar sallallahu alayhi bil ali wa man wallaahu la way jaaban man ni xan mi ni larar suma loo xaala am si laa tax saal xarar njool Makka moo ko ne doxal hiir naa la borom Tuuba te bu ragal lori bindeef wër naa la liftul karima waa taabalil xiraa fala asalo kaasiraadi fil qura la Bamba mu jëbind daarul ma naan dal ne ñot ket walu naari bilaan keroog laa ànd ak naar bu tudd Seyxuna wala du daada kooka xam na Seyxana keroog la ànd ak naar bu tudd Seyxuna wala du daada kooka xam na Seyxana ak naar bu tudd Moodu Faal Daymaani ñoo santu Cheikh Bamba mu gis mbaaxaani warulu fas warul gilim day tànku ba mu dajeeg ndaw ya waxul kenn waxu ko ba mu dimee la julli ñaaro rakk faroon gi gis ga gaay war koy pakk ba mu salmalee la jóg ba ñëw fa guy ga ne makk jublu penku mel ni kër ga moo tax ba waay miril de wër gi gis ga nguuru amal ni na de war maal guy ga moo tax ba waay miril de wër gi gis ga góoru amal ni na de war maal guy ga fekk tubaab yaay wàcc jëm ci daaru fekk tubaab yaay waaje jëm ci daaru kàngam yi yëpp dal de waaru buur yëpp ak nasaraan yi ñëpp yi rëbi tubaab yi ak mbaaxaan di xiim di sab-sabi Cheikh Bamba dal ne ko mbaaxaan yaa ngi maa ngi yàllaa ngi yonent baa ngi seere yaa ngi Cheikh Bamba dal de ne ko yaa ngi maa ngi mbaaxaan yàllaa ngi yonent baa ngi seere yaa ngi Cheikh Bamba dal de ne ko mbaaxaan yaa ngi maa ngi yàlla ngi yonent baa ngi seere yaa ngi buur yàlla daf la sant jaamu yàlla nga bañ ko man ma nangu doy naa yilla kuy bañ la yàlla digle ak rasuulu loo digle bañ naa loola ñoom laa wulu luy loola nay loolu du yaa moom xare bii waxal defal nga xam ne maa moom xarnu bii luy loola nay loola du yaa moom xare bii waxal defal mbaaxaan nga xam ne maa moom xarnu bii mu ne ko dégg naa da ngay bëgg a jaar fetal ya ak doom yaa nga def ay hangaar Cheikh Bamba dal di ne ko àggal daaru visité kër ga ba mu dañ nga waaru Cheikh Bamba dal di ne ko àggal daaru visité kër ga kon nga dal di waaru inna la siina kafaroo wam tannahu min tawbatin waaw jasa ma tannahu butunun sakana la qaarib wal kullu minu min sadidin saaribu buur si ne jégganti tubaab baang mbaaxaan ñaan leen fa njëkke ci nu daarul man naan keroog la buur yëpp dal de saawaan tubaab dal de war ñu xaan dang mbaaxaan quartier ga dellu ndar ci buuti waa Badar pexe yëpp dal di niin daaruy sikar
ca booba waxtu la sëriñ Tuuba jóg taxaw di wax ñu xam ne buur yàlla jóg keroog la ñëpp wi fanaani Njurbel kàngam ya naa Seex Bamba duñ ko gërbël mbula ki sàq gi sugeen ñëpp a ñëwoon fa Mbàkke sàkka doomi la jot yamamoon limal ma sekk julli ga Abdoulaye xaar buur yi sa Jóob ak Ibra Jóob duñ leen xaar keroog la Seex Bamba di léebuy nasaraan kenn làppatu ko ci buur yi Soodaan limal ma sekk julli Abdoulaye xaar buur yi sa Jóob ak Ibra Jóob du leen xaar keroog la Seex Bamba di léebuy nasaraan kenn làppatoowu ko ci buur yi Soodaan na leen ko gëf jigéen ne mel nga ay xat te mën a lu la ko dara dara ci ay wet nga gëb ko delloo si fëkkër ay bokkam ndax genn guddi dana tàngaam ca ndam ñu ne ko déedéet mu ne noonu laa mel man Seexu Bamba la ma tiit du ay wal xam naa yéen juróom-yaari at ak lu topp te mën a lu leen ma dara maa man ñëpp kàngam yi yëpp ay mujj del si jébbulu a doomi buy nasaraan ya noppalu dal di ne wël bi del si Daarul Manaan keroog la war ca fasu Siidil Gaawaan keroog borom tan togg Siidi Gaawaan ñu dal di xànd del si Daarul Manaan ba mu ñëwee la dal di jaar fa jàkka ja julli fa tàkkusaan ñu xànd ak maxraja ba mu sëlmalee la xoolu bokki Mbakke wax lan fa lool ñëpp mënuñ koo fekkee te ku ko sikki sakka dal di xala ko gaawu keroog la gonte daaroo fulku ku wi dili nga dem ko laaj sëriñ daam moo ma ko doon xibaar ma way ko ngir daam wala nga laaj sëriñ Mamar Njaay fetto moo yor keroog buntu ba doon ko wattu wala nga laaj sëriñ Mamar Njaay fetto moo yor keroog buntu ba moo koy wattu xam na ca lu ma doon xibaar fa Tuuba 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 keroog katam kalyer ba bég naa booba alhamdulillahi xaalal quddumi dem dellu gaa ngi dellu dem qadimi ma wax la bis ba Bamba gonte daaru jëm Ndar bi wi gànnaar ba naar yey waaru fukki fan ak juróom ñeneenti gaawo la Bamba gonte daaru dal de saaw bii bis la soxna musli doon jay màggal ba tax ma way ko yàlla naa ko àggal budul ko nag moom duma wuy xibaar yi te suli boor yaa ndam yi war na bëri keroog la génne dox fa Daarul Manaan maam ceer na jokko fa su Siidi Gaawaan ba mu ñëwee ba romb Mbàkke baari la dal de wolu naari waaye gànnaari Mahmadou Fall ak Sayxuna ñu dab ko kili ko toggoon ca gëlee ma muur ko ca takkusaani suuf la romb saa baay fekk na dëkk ba béppaati saa waay baay njàmme ka ne fa buntu jàkka ja loolu saa baay dal di nuyoog moom ne ko yaade saa waay fekk fa kenn ku du man ca jàkka ja du mag du ndaw nit ñëpp daw ngir xare ba saa baay nuyoog moom dal de jooy de bis bisi mu naa ko fas biir léegi ma dal de dellu si moroom ba kanka dellu laaj moor maamu saar tekke sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar bam saa foxanteeg ñoom la wiraat dem bayti fa tooli bayti yàlla wàcci xatte fa la julli timis guddi di biir jaax ndawal borom gaawaan ne siif ak reeja mooy njugu njaay ne ko borom gaawaan ne nee na nga dem jur belte ngay fanaani keroog la wëlbate ko jaar si ngaabo fa la jullee gee murid yey nëbbu keroog Masamba Kuré Juuf sa ngéem naa jooy na ba far jibbulu xol ba sooy naa moo tax la am fa ngaabo xew fa ngaabo bañ fàtte raagaag laa jilee raw saabu moo tax ba Seex Bamba demee fa njaarim mu sance fag daaru yebal faay doom keroog la dal di woolu xaali baaba ak say ko am setoog sëriñ Masamba Kuré may leen kër ya moo tax baal te bang fa xaar ndak dër ya sëriñ Masamba Kuré tuub na faatu ñu fab ko rob ca julleekaay ba yaatu keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te defa ñaan defa siyaare abada te defa tudd yàlla ak Muhammada sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dékki segro dal de jaari Tuuba keroog la Bambay dénk xaali baaba ngir la mu daaxaan ak tubaab ya booba xaadim ne koy yaa xaali kun fi diini baabal xëyri wala te kun fi diini baaba sëyri keroog la xaali ne ko tuubal naa la Cheikh Bamba daldi ne ko jéggal naa la ma wax la guddi gam waree fa ngaabu ba jëm si Njurbel nasaraan du laabu Dakar ga woon fa dala bam fa tolloo la wàcc naa fi laa fa gaayey tolloo moo tax ba Sëriñ Saaliwu Faal ma gën di guur
ne dala man nab dal def fa daaru xafoor Cheikh Modou Fall Saaliwu may doomam ja ànd ak sëriñ tay ba ñu wër hurum ja moo tax baal te bang fa ànd ak dër ya saxaar ya dañ fay taxaw de sàbbal Bamba subhaana man fil bari wal bari ma ajral jaariya wa kullan jamaa subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina subhaana man yuliji fi naari laylan wa idaari fi lajaari soo ko gëmul yëral ji saawa sakkoor moo ko waxoon ma wéy ko Bamba mooy góor yaa alal bëxri woona gaa yi jiiri yaa la bëxrin jiija xam ak jiiri Cheikh Bamba dem na fépp woona ñëpp woote na fépp faj na xaajooy ñëpp koo mokkaloon boo bee ja saawu sakkoor boob jiiri jàngi mooy nawet bi liy noor xaajab koog bob suuf la moo dim kaamil baan baay misaalam alquran mooy kaamil déglul ma wax la bam wareeroo mbunduloo ba fa Dakar ak Tuure dal de faggulu keroog la wàcc woolu soxna Mbakke mooy soxna Faati Anta doona sakki kookaa jigéen ab Sidi Anta Mbakke di ndey Alaaji Mamar moo tekki Sëriñ Masamba Tuure jogaan ak moom bañu nuyu Cheikh Bamba naa ko doom moroom keroog la naa leen seen borom gërëm na leen yónneen gërëm na leen mënin ma sant leen Sëriñ Masamba Touré dal de daanu fi kanam ak Cheikh Bamba dal de kaanu ba mu gisee ñoom la war a jëm Njurbel Sëriñ Masamba war tubaab yooyu gërbal naa ko comment alors dalal de dellu Cheikh Bamba dal de koy digal mu dellu dellul te dem muñ leen ma del si Mbakke mu ngi naa ko dénkaat naa la soxna Mbakke alhamdulillahi la si yuridu nii illal mahadi wa yusunul badani moo tax ba si Ahmadu Lamin Touré yor soxnaatu Mbakke li lee kabiire li lee tax ba soxnaatu Mbakke yi màggal Mbakkiig Tuuriig Tuubaa de waaj ak Njurbel yàlla na yàgga woote guddi màggal nu de ko way jaaba dan man xàggal moo tax ba waay nduleeg Tuureeg réew mépp taax yaa ngi ne wer alti yaa ngi fépp keroog la daam fanaan si taaxi njaareem kàngam yaa tubaab yi ñëpp di ko yéem ñëj ko ci biir su seeti mbaaxaan de wax ne bu ko kenn seeti guddi keroog lam wax ci Seexu Bamba Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba sañu ma koy nettali gaa yi bëmb Seex Bamba naa ko ba ci lun ma rooxee mbaaxaan su ko lëgee ku ma merol danan ma roo mu naa ko maag yow dun ma roo ci duniyaa Seex Bamba du muyu ko muy ngir fen ya keroog la naa ba wax naa mbaaxaan guddi keroog la dellu Daarul Mannaan foofee la Seex Bamba fanaana julli ba ca fajar leer yi badar yey jolli guddi keroog tubaab baan dang mbaaxaan rocci ku ñëw ñuy seet si Daarul Mannaan bëgguy nu ñuy dural keroog waaye daaru ci xeeti ngànnaay yañ yoroon farwaaru Baay Muusaa ne fekk fa maam Ceerno mu won leen lépp gisuñu dara daaru gépp lu di li gaal yu mag yu def ay tiiri ñu daldi dellu seeni wax di biiri keroog la kàngam yépp ak dammel ya ak jell war ya war di daw bàmmel ya ak ceddo ya ak chef ya caandun yépp ngir xam ne laf dina fi am loo xëpp keroog la Cheikh Bamba ne suusi Njurbel moo ma fi xoo danaa fi ñëw ñuy sargal tiimiiri xat suus saa ngi jooy ngir mooy kenn ma su fee jaamu lu dul xërëm yi sunu demee baag ga xaamal la sasi danaa fi ñëw tey nun ci xaamaak sasi subhaana rabbiyal karimi lagrami man sanani an jaalibil haram rami baa la si ama asaya bil mamaat fawran wa baa man xallani bi samat man amani bi su'i baabi larar duniyan wa uxran laa yo faariqo sarar kafaytani man kafaro ka turaax wa kullu ma li yujuru luraax kafaytani il kufra wa kullu man kafar wa bi xadaytana faran ba da nafar ba ba setee de nit ci fan ca weer wa bisu dibir la Bamba xëy ak leer ya duma la wax xibaari Njurbel léegi baa njàmbe ne nigal baxaama la sa sin ma fekkee xaye na Njurbel yendu tuul ba takkusaan mu gonti wéy keroog Tiwaawan la fanaan Cheikh Babou Sylla bàyyi Laamin Sylla jox ko faay sàq yu rëy ngir yàlla moo tax borom gaawaan tabax fa kër ga tuddi ko Tuubaa Tuunde moo de kër ga Alaaji Bay Muhammadal Maamoona moo fa del doom je ku baax la moona guddi keroog ba Cheikh Bamba demee Tiwaawan fakka Sëriñ Maru bëggee la jaaroon fala fanaan réew mépp ñëw si yaara murit akub tiijaan ci doomi jaara
ba bëttëte la tabbi gaal ak jiiri keroog bisab altine la kenn du duure yàlla ak rasulullah ak jibrilo alalu badri ñoo ko yor moo kilo keroog la naa suma gannaaw ak suma kanam ñi lii ma yor ñoo ma ay béjante fu ma jëm keroog la yendu kel ci biir param yiir saxaare dañ fay taxaw yendu fay riir keroog la yendu kel ci biir param yiir saxaare dañ fay tasee yendu fay riir keroog la daan wax Seexu Maamur Jaxate ak Njoogu Njaay wax jile maan koy waxati ne murid yi suma yoon wii suma ñibbee Tuuba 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 saxaare dootuñu fa jóg su boobaa jumaa ja day taxaw saxaar yi yuuxu robino ya wala ngaan kenn duutu waaxu tubaabe ñooy taxawu mbooleem yoon ya ñooy raw sumay murid keroog ñoo buur ya wa maskani salim minal fujjaari wamlu na laa lëxli bi ma in jaari dal di ne Cheikh Ahmadou Diop ma dëkk Ndar yaay sama seere yaag Sëriñ Mbàkke Badar yéen laa bëggoon ngeen nekk foofay jàngale waaye damay tabax juma baagali guddi keroog ganu booti waawoon rombi di xëy jin ga la ma ko waxoon ne ma li am fii dana am fa Tuuba waaye dalee na fekk làkku boobaa keroog la Cheikh Bamba daloo curu cara toog jublu pen kuy jàng saaru Baqara ba mu yeggalee mu tekke saaru Imraan ba mu yeggalee la woolu Siidi Gaawaan dal di ni Njuugu Njaay wutal ma waane mu dellu wooxal ma borom gaawaani mu dal di seen xaali ma mar kumba foofa mooy taalibe mu dal di wàcc foofa mu jox ko leetar ne ko soxla naa ko na dal di dikk Ndar xel woo naa ko ma foofu da jegalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont mu foofu da jegalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont Cheikh Faate jiite ma fa ngaay moo jiitu won ko borom gaawaan këram moo jiitu keroog la Siidi Anta dal di wiy Ndar mel ni ñaan ak Seexu Bamba muy mbër fekk Sëriñ Tuuba fanaani fi ndëri cëkkat gu yoroon ni baari guddik talaata la fanaani Ndar géej seen doomi Ndar yi yëpp naa ko yaa géej yenn yoroo ko dal de bindal leetar ànd ak borom gaawaan ni jox borom Ndar Cheikh Bamba wax ko biri Daarul Manaan ak biri xaasoona ba tudd Mbaaxaan keroog borom Ndar woolu Duudu Sekk mooy bindkat bi koy bindal loo nekk mu ne ko nel Mbaaxaana ak commandant suñu demee Daaro danañ xam kang-kang Alaaji Mor Faati Tuure Madina moo indi leetar ba keroog ci diina mu jox ko maam Ceerno fa Daarul Marnaan maam Ceerno Faati Mbakke jox ko Mbaaxaan keroog laa suuna barus ba ne tasax Cheikh Bamba riiki ay garaatam mu torox ñu dal di koy riiwi ki dal koy folli mu daw be daw me dem jaalooy xoole hangaate aat na fu ne ndax mu falu haat bam ñibbisee la gën a far folle ko aat déglul ma wax la ban ya Bamba sax Ndar ak la ca xew nga xam ne Bamba muy mbër Cheikh Bamba moom kër gam daloon fa Ndar géej day yetti kër yu tegaloo ñu naa ko géej bis bu xëyee waññi lu ñetti téeméer jox ku waay kërug suuf ga ñu def ko seen reer mu dellu waññeeti ñeneenti téeméer jox ko kërug diggal ga loolaay seen reer mu dellu waññeeti juróomi téeméer jox ko kërug ñetteel ga loolaay seen reer Alaaji Seex Anta la koy teg ci loxoom mu teg ci seeni yoxo booba mooy loxoom ba muy xëy ak bin bër ma dal de gont war pakke jëm Gànnaar lebul fa kont lam sa xaloon ca jàkka ak jumaaya ngir yàlla mi kenn mënu koo hikaaya ak la mu daa jox waaye nguur ga koy lijjanti borom Tuuba fi saayiri nag ñu ko doon béjante xam na bisab aljuma waajuma ja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja am na bisab aljuma waajuma ja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja dajale seen hadiya dem yónnee ko jox ko borom gaawaan mu andi yët ko mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gandu jiite juma xam nañ ko mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gandu jiite juma xam nañ ko sakaatuma gan gu ñu jàppaan jaam te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam sakaatuma gan gu ñu jàppaan jaam te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam keroog la waa jumaa ja jooy banaa ko soo doon ko dee fi jot ñu naan banaa ko téeméeri junni million ci ay ruhu kon tey ñu jox la ko nga jot ci seg ruhu Cheikh Modou Ndiaye maa bi bindu loola yónnee ko Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba mu fay leen loola
yal nanu bur yàlla defal ci bamba lu kawe sun yéene fegal nu sanda amina amina na leen amina ci darajaay muslimatoog maymuna moom may xalaat baayam ba sos màggal gi yàlla na boole mbooti mboolem kër gi gaawu la baayam xëyee Mbàkke baari gaawu la gontee daaru jëm gànnaar soxna muslimatu Mbàkke roy na la baayam digliwun ci réew mi budul ko nag moom duma wéy lii man mi pendel mu gën tuboy la jar naa haraamal meetal ga moo gën kaala yañ haraamal déglul ma wax la bis ba sëy ku bamba gontee fa ndar war pakke ngir yónneen ba mineli soodaani ilal biilaani ngir bëgg a rëmm ruuyi fil jinaani ngoona talaata say ko bamba dugg na gaal gañu naa bani fanaani dagana talaata jay fan weeri fan ca weer wa duusan ko naa fase ngaak tàngoor wa ma wax la gaaya santu daam jëm gànnaar handeeg sëriñ Tuuba te ñëppay jàmbaar njekkeel sëriñ xaafe rakkam moo jiite sëriñ ma mar pendaay loxoom de woote sëriñ ma sàmba xëri jóob si xëri jóob ak njóogu njaay moon xëri ñang may togg ceeb bisu keroog la Seex ma siise ndongo dikk taxaw fi kanamam nim ndongo ne ko nga def ma ni sa takk ndeer bi foo jëm nu xàndaate ma yor sa der bi xaadim ne ko dellul te dem ni ma daarul man naan te xam ne maa nguy ñëw bi isni rahmaan laa tafalu sa yan bi xëyril isni fali nu suduratun xuboolil sënni baay Muusaa Kane borom Tuuba nee na kuy topp saa ndigal bàyyi lii ma tere loo suri suri yaa ngi fi man doo taa suri koo xam ne doo topp ndigal bàyyi tere loo ma jegeñ yaay ka suri ne ci sa bopp ak ne fi man ak ne ci man bokku ñaay pay yéen murit fi saa sa man ku ne ci boppam ñu balaak sa bopp dunyan wa uxraa nga fareeg sa lépp benn nga def lu baax ba dem jinaana wala nga def lu bon ba dem niiraani hasanallahu min niiraani bi jaay xayril xalq fil adnaani ku ne ci man ne ci moom tey yor ko haadina ak àllaaxira far dëkkul ko rëmm ko sàmm ko ba xëy jofal ko jébbal ko njool Màkka mu far dëkkul ko ku ne fi man ngir koom yi ak saahir si ma jox la yooyo suma baatin delsi yàlla ne man kaana yuridu la ma wax ca alquran laay def ma siise na tasax alquran ne li qawli taala man kaana yuridu harsa laqirata naasi lahu fi harsihi wa man kaana yuridu harsa dunya nutihi minha wa ma lahu fi laqirati min nasabin keroog la wëlbate ko del si daaru murid yi ak waay Mbàkke ñëppay waaru sëriñ ma siise dal di dem ba xabbaan ca moom a xat mu bay fa booleeg yalwaan xamul lu dul benn dërëm ca mbay ma mu xam ne yàlla ko dogal caat ma mu dal dafa dërëm ba yóbbu gànnaar jox ko sëriñ Tuuba mu dolli koo waar lay loole mooy ba muy nuyoog Cheikh Bamba Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal yónni ci junni bis ba sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu gànnaar ci ndigalal Cheikh Ibra Faal may jàmbaar Cheikh Bamba naa murid ya kaay leen seere ne junni bi dërëm bi daal laay seere borom dërëm bi yéene woon na junni te lu ma waay yéene ma ful ko junni nel ma salu la siina yunfiqoona yàllaa ko wax mooy fay tey ful te noona mi ato habatin la waxoon ciy fepp te xam ne guba xëpp loola fëpp dalaay xamal ne mooy borom ji saaw jàngal yu laayifu li man yasaaw alquran ne inna lazina yunfiqoona maa lahum fi sabilillahi kamaasali habatin annabata sabili fi kulli sunbulatin maata habatin wallaahu yulaayifu liman yasaaw wallaahu samiun alimun keroog la Cheikh Bamba yónnee waalo Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal mu dikkaan nag mbooloo Cheikh Modou Guèye Gol limal ñay roqi Ahmadou Lo Masamba Njaay ca waqi Cheikh Modou Guèye Gol limal ñay roqi Ahmadou Lo Masamba Njaay moom waqi mook sunu maam Ceerno la Bamba xooxandoo yi yaari Ibrahima bu leen toppandoo danaa la wax li leen sëriñ bi sant ba ñu demee gànnaar ku nekkay sant na ngeen ma déglu te ubbi xol yi jëmee ci Cheikh Bamba xalam ci xel yi bàyyi njàmme ni mu delluwaat wax leen xibaari gànnaar ca nga nag Cheikh Sidi yëga bun Muxtaar ak la ca kaw ca xat ya fii Soodaani yeneen ci xat ya Bamba xam biilaani la xew ca wuur ya xandoon ak mbaaxaana
ci darajaay xayral wara xayral wara xayral wara adnaan badadal isam la xaduwin xaasimi rabbi bi jaay Mustafa ibn Haasim yàlla tasaareel na comme booleem buur ya dikkoon fa daarooy ba gër yen di siix ya ñaa folli nañ leen yenn buur yi jébbulu ñaa xale ku wér gell war duñ noppalu lanat liyal quluuba wal abdaanu salaamanil biilaanu wa soodaanu lam yal ko nii amiinu wala xiyaalu kaala wala wasiilu wal hiyaalu Bamba ko wax booba ci réewum gànnaar buur su xaree ba dàq fépp lay jaar loolaa taxoon mu way hidaa teg rabbana lanoo lana te moom bi jàpp naa bana ruuy yëpp man Seex Bamba jàpp naa leen fi zaahirin wa baatinin moom naa leen xam na ci ñoo xam ne danaa leen dàkku xam na ci ñoo xam ne danaa leen dëkkoo xam na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rëbbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen folli réeki leen ba seeni sët sax gàlli ca moomaat lañ folli noonu bu mag ba réeki garaatam yi mu mel ni pël ba mu daldi de baaduloo daldi yalwaan di dem ca doom ja ñoo àndee xaaraan kër yam xamoon mu jaay ko sii di gaawaan ak naari góor yëpp fab di laaxaan rilwaan ak dir kamb ak lu góor doon fasi mbaaxaan yaa ngoog alaaji Seex daan na ko war suba ngoon ca yooya xat la noonu ba dikki jébbulu ci Seexu Bamba fekk Seex yi sébbulu murit ma lim fi buri Bamba jàppee daaro na doon ruuy yëpp ñu tuub di waaro ma njëkk la limal mbaaxaan ma moomoon yoon wa Bamba ko jox Seex Ibra Faal moom yoon wa ndar la ko fekki dalde jooy ba xaacu tuubal ko raamal ko maroo di riccu noon naa la mbaaxaan ba ci lun marooxee keroog fa Njurbel tey nanoo marooxee mbaaxaan ne borom Tuubaa Firxaw na sax bu tuubaloon Musaa Kaliim keroog mu jéggal ko fa Bëru Kalsuum Abdul Xafoor la ko sëriñ bi tuddee ngir xam ne mooy jéggal li ku leeb dee foofu Abdulaay Xaar ma defoon rakkam ja dellu ko jox Seex Ibra Faal jëwrin ja limal ma sekk julli ak buri saa Jóob limal ma sekk julli ak Mor Isa Jóob ñooy doomi Lat Joor ya dikkoon daaru di tuub sëriñ ma Samba Mbakke moo nas ruur ya jébbal ko Seex Bamba ñu faw xabuur ya Seex Ibra Jóob Paris la doomi Lat Joor Seex Moodu Ndumbe Mbakke yor ko mooy guur fab Lalla Faal ak Mbenda Faal ak Gansire jébbal ko Seex Ibra te gër mi yaa bare fab daal di mbuj buli ci Kumba Celemaan yii gel la war dootuñu lekkaala maan mu jàpp baay mbayaar manel ak doom ya jox leen borom gaawaan mun na seen ruuya fab bu na njaay ak Sidi Njaay jébbal leen li seyxiyam di Mustafa mu yor leen fab seen nijaay Ahmadu moom ma koraja jébbal ko am li Mustafa xat xaraja Seex Abdu Xabaat ak Sëriñ Omar ñaan maam dem na Faati Mbàkke xam na lu mu ñaan ma koddu sàll mañ sa mbay ma samba saa ngoone ñoom xam nañu Seexi Bamba bar saalum bar geet wa bar jaag bar ngay xam nañ si tab maam balla xay saa ma fa ngay limal ma buur siin kumbandoo fiin mbër ma Njurbel la jébbuloo ca Bamba mbër ma Seex Samba Tukkulóor la Bamba yónni mu jokko naaro góor wu weex wuy sànne ca moomaa la dal de tukki saalum waay réew ma jébbulu ci moom naa maalum xal buri moom salaw joxoon na boppam alaaji Seex Anta tofal ca léppam neel ñu ko boole moo dikkoon fa Bamba naa wàcc naa xadina tey laay Bamba mu ne ko yaa wàcc xadina ngir mbonam gi am xadina la wàcc ngir sa mbon gi mu ne ko yaa xam lépp moo tax maa ngi borom jumaa ji jox naa la saarooge te maa ngi yaa ngi keroog bisam jébbal maa am nay firnde Cheikh Bamba nangul na ko mu doon na fardi nee na ko yaa ngi maa ngi buur yàllaa ngi xam nga ne mooy buur nangu naa njébbal gi sëriñ bi juum ndigalal boroomam ngir bëgg a topp ndigalal moroomam demal te toppi ndigalal buur yàlla te daw la muy tere te xam ne mbër la demal te toppi ndigalal buur yàlla te daw la muy tere nga xam ne mbër la ma dolli lëf ca buur yi jébbulu kon tey nga xam ne Seexu Bamba sébbulu neel mbutu buur ëppal ba